أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daaray Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc-rëcc ñu del siwaat ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan tey nag ñi ngi war a tàmbalee ci fi sëriñ bi di waxe naan fa naafixul ulumi aydan ma afaad saaxibahu xashyata xaaliqil ibaad foofu lañ war a commencé sëriñ bi nee na fa naafiul ulumi xam-xam bay aji jëriña aydan ba tey maa mooy ba nga xamee na afaada jëriñ na saaxibahu boromam xashyata xaaliqil ibaad ragal yàlla mi nga xam ne mooy aji bind jaam ñi sëriñ bi kon daf ñu doon xamal ana yan xam-xam moo am njëriñ ñeel jaam bi kon liñ ciy dégg mooy xam-xam yi bari na lool waaye ndax yépp am njëriñ tontu li mooy déedéet ndax ñu mu amee xam-xam yu mën a jëriñ jaam bi noonu la amee xam-xam yoo xam ne dafay lor jaam bi waaw kon daal am na xam-xam yoo xam ne dafay may nit ki daal mu mën a am avancement ci ak dundam ak yokkute waaye am na xam-xam yoo xam ne dañ lay deltuloo gannaaw dañuy yàq sa avenir kon loolu mat naa ràññale bu baax a baax a baax sëriñ bi nag loolu la ñuy tuddal fii mu ne bokk na ci xam-xam yi nga xam ne daal dana jëriñ jaam bi mooy xam-xam boo xamee ne daal dafa lay jëme ci ak ragal yàlla mi aji bind mbindeef yi xam-xam boo xam ne daal dalay teg ci yoonu siraatal mustaqim di la xiirtal ci ndigal yi nga di ko def waaye di la moytandikuloo ab safaan xam-xam boobu de bokk na ci xam-xam yi nga xam ne moo ëppal solo jaam bi mu di ko sàkku kon daal xam-xam moom benn mu ñoddi la jëmale ci ak njub wala mu ñoddi la jëmale ci ab safaan waaw loolu rek mën a nekk waaye wa zulla ak mokk bokk na ci xam-xam yi am njëriñ mooy xam-xam boo xamee ne dafa lay bijjil bu la neexee mën ngaa xaddam ca jeexantalu xaabu mujj wa nga mën nga ne wa jazab bokk na ci xam-xam bu am njëriñ mooy dafay ñoddi azulla ak toroxte wala ak mokk wa zuhda ak dëddu àdduna wa kasratal adab ak barik teggin bokk na ci xam-xam bu am njëriñ mooy xam-xam boo xamee ne daal dafa lay yóbbu ci nga doon koo xamante ne ku defaru ngay doon azulla mooy koo xamante ne daal dafa defaru mooy ku nu tàggat waaw bam am jukko yu nu gërëm waaye tamit dana def ci moom azuhd mooy dëdd àdduna te buñ nee dëddu àdduna nag mooy dara lu dul yàlla bu bañ a fees sa bët nit ñi nag dañoo jàpp ne dëddu àdduna moom mooy ngay dëkk ci ay sàkket ay wala ay di yéeg ci ay sareti fas wala ay sareti mbaam déedéet dëddu àdduna warulaatee nga dëkk ci ay taax yu baax waaw warulaatee nga am oto bu rafet warulaatee nga am ci jesneer yi waaw ndax loolu lépp rek teraangay suñu borom la waaw yàlla daa bëgg bu la defalee teraanga jooju daal feeñ ci yow nga xam ne kat lii xewal la goo xamante ni yàlla moo la ko defal kon daal dëddu àdduna moom ci xol lay nekk moo tax téere bi lu mat a
jàng la. sëriñ bi lu bare danañu ko leeral ci côté boobu. dafa mel ne dafa am ñoo xam ne wàllum az-zuhd dañ ci am déggin woo xamante ne wu juunu la, mais sëriñ bi dana leen gàggante ci biir téere bi. kon daal xam-xam bu am njëriñ dafa lay fàggul ak dëddu àdduna. wa kasratal adab, waaye dafay def ci yow bari teggin. waaye tamit wa jazab, dana bijji, dana ñoddi liftixaarin jëm ci nga mën a aajowoo jëm ci yàlla. kon xam-xam bu am njëriñ dafay xiir jaam bi mu aajowoo jëm ci yàlla, du aajowoo jëm ci keneen ku mooy moom. wa tawaaduin, waaye tamit dana def ci yow ak toroxlu, dana tax nga wàccee sa bopp bañ a gis benn xeetu rëy wala yëg ne kat yow dangaa tollu fenn. man nga ne waqama te mu not, wala boog déedéet danga naan wa tahara la bëgg a wax. bokk na ci xam-xam ba am njëriñ mooy wa tahara, dana laabal alqalba xol. bokk na ci xam-xam yi mata sàkku te muy jëriñ ab jaam mooy xam-xam boo xam ne dafay laabal sa xol, da koy defar. waaw, génne ci lépp loo xamee ne ay xeeti ayib la, ay rëy ak iñaan ak ngistal ak soxor ak yéem jëf ak yëpp da koy génne ci sa xol. waqama ngay wax te mu not nafsahu, bakkanam. bokk na ci xam-xam bi am njëriñ te mat a sàkku mooy xam-xam boo xamee ne daf lay dimbale ci nga mën a not sa bakkan. ndax bakkan niñ koy misaala daa mel ne rek aw mool boo xam ne daa toll ci ñu war koo tàggat. xam ngeen ne kooku moom doo ko bàyyi rek ci liberté am, faaw nga di ko teg yu metti. waaw, la mu bëgg daal nga xañ ko. su demee ba mokk nag léegi moom day mën a tegu ci yoon wa. bakkan nag noonu la mel. kon lépp loo xamante ne da lay dimbale ci nga mën koo tàggat, mën koo not, bañ koo bàyyi ci ak liberté am, nee na xam-xam boobee di la jàngal lool yi, xam-xam boobu jàppal ne xam-xam bu am njëriñ la, mat naa sakku. wa manaata mu tere min maasi xaaliqil wara, mooy yàlla mi aji bind mbindeef yi. bokk na ci xam-xam bi am njëriñ mooy xam-xam boo xam ne daf lay tere mooy yàlla mi aji bind mbindeef yi. waaye xam-xam boo xamee ne ci mooy yàlla la lay gën a xiirtal, xam-xam boobu moom motut di sàkku. amal lesi daal koo xamee ne lam yakku nekkul hagaza niki nii, wala boo ngeen ne amal lesi daal xam-xam boo xamee ne lam yakku nekkul hagaza comme nii ñu ko waxee. bépp xam-xam boo xamee ne daal yii na tudd du la ca fàggul benn. waaw, du azzull, du azzuhd, du kasratal adab, du liftixaarin, du tawaaduin, du tahaaratul qalbi, waaye tamit du not sa bakkan. nee na xam-xam boobu falam yem naa du tere xadan ëllëg min naari rabbina, ci sawara sunu borom na am. waaw, xam-xam yi kon bul ca jeexal xam-xam bu bokkut ak bii ñu la wax, bul ca sàng sa waxtu, ndax kat bay boo nga xam ne ëllëg munta dox sa digganteeg sawara sunu borom. yàlla nañ ci yàlla musal. sëñ bi bàyyi loolu mu ne wa afdalul ulumi, ngeen ji xam-xam bil itlaaq ci ak joyal. nee na bu ñu waxee xam-xam bi gën ci xeeti xam-xam yi, xam-xam yi am njëriñ bari na, waaye nag ak gënante daa am seen biir. lépp loo gis rek yàlla def na ci ak gënalante, ndax inna al fadla bi yadillah yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. kon ngeneel ci lépp la am, ni moo amee ci nit ñi, amee ko ci mala yi, amee ko ci gàncax yi, ba ci ñam yi sax, ba ci naan yi. kadalika noonu lañ koy fekk ci xeeti xam-xam yi, ak gën a leen te am na ci seen biir. sëriñ bi nag nee na xam-xam yi am njëriñ yépp bil itlaax benn desul. ba ca gën tawxiidu rabbina mooy xam-xam bi lay jàngal lu jëm ci nu ñuy wéetale yàlla, ala tibaaq ci dëpp ak borom xam-xam yépp nga xam ne kenn wutewu ci. xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bi nga xam ne daf lay jàngal nu ñuy wéetale yàlla, man la ràññale la war ci yàlla ak la jaadu ca moom ak la jomm ci moom.
ndax ñu bàyyi xel ne tawxid moom mooy asaasu kulli shay'in. tawxid moom mooy fondement nit ki, mooy fondement ay jëfam. te balaa nga mën a waxu tabax wax fondement. moo tax ki nga xam ne tawxid nekkul ci moom, kooku lu mu jëf rek neen la. tax suñ borom wax ci alquran ne lu waay mën a jëf lu mu bari boo xëyee weddi bay boobu moo xam ne ñàkk na lépp. bu tuubaatee dugg ci lislaam kon daa commencé waat en zéro. wa man yakfur bil imaani faqad ahbita amaluhu. waaw waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. kon tawhid a ngi noonu. bokk na ci liy firndeel importance su tawhid mooy ku ne xam ne lislaam bi muy door ci Màkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fa fukki at ak ñett. te diir boobu ku ne xam ne lim doon jëmmal mooy at tawhid la doon jëmmal. waaw at tawhid la doon jëmmal. te amaana xibaadaat yu bare bari santagun ko woon ndax tawhid moo war a fondement bi moo war a jiitu ba pare. kon loolu bokk na ci li firndeel ne xam-xam bi mooy bi nga xam ne daal mooy bi ëpp solo. wa baadahu gannaaw bu at tawhid jàllee la ca tege mooy at tafsir bil qur'aan. xam-xam bi lay jàngal li tax nga mën a xam alquran, man ko firi waaye mën a xam maana yi nga xam ne moo doxuñu ci biiram. su jàllee su man xadis topp xadis mooy luy tax nga mën a xam xadisu nabawi. xaaloo wax na ko ad-Daymaani, sa Muhammad ad-Daymaani moom moo ko wax. waaw kon alquran message la bu ñu yàlla yónni, moo tax dañ ko war a xam. moo tax lépp lu lay jàngal lu ci jëm rek boobu bay boobu nga xam ne mooy ñaareel ba ci xam-xam yi gën. su jàllee nag xadisu rasul, ndax alquran ak xadis moo ñëw di ñu leeral naka lañ war a jaamoo yàlla, naka lañ war a jullee, naka lañ war a wooree, nat asaka aj Makka ak yi ci des yépp. borom xam-xam yi nag ñoom ñoo def seeni ijtihaad gëstu alquran ba xam ko bu baax ak xadis daal cay génn ay atte. waaw kon loolu yi moom it kazalika lu mat a xam la. wa xayruha bi gën nag min baadi daa gannaaw bii mooy xadis wa zeyni ak ñaar yële mooy at tawxid ak tafsirul quran. bi ci tege ilmu tafaquhin mooy xam-xamu fiq bi xeyri may ni ci lu dul naf, mooy xam-xam bi lay jàngal ni ngay mën a jaamu yàlla, ni ngay mën a jullee, ni ngay mën a woore. te loolu lépp da ngay gis ne ci alquran lañ koy jële waaye tamit ci xadis lañ koy jële. kon téere yi ngay jàng ni du caa génne borom xam-xam yi dañoo karee rek seeni waxi bopp déedéet. da ngay jàng ci laxdari, di ko jàng ci asmaawi, di ko jàng ci muqaddima risaala, waaye di ko jàng ci tazawudu sixaar, di ko jàng ci tazawudu shubaan, di ko jàng ci yeneen yi des yëpp rek boo nga xam ne loolu yi borom xam-xam yi dañ ko jële ci alquran ak hadis. wa baada dil maskurati, ginnaaw yi ñu tudd nag, ginnaaw bi yi wéyee yan fànn moo ci tege mu ne al alat jumtukaay yi ani dana jublu xalal xasabi, mooy benn bu nekk rek kemtalaay danga ca soxla. yaa hudaatu yéen way jub ñi. ginnaaw ba yooyu wéyee nag am na ay jumtukaay, ay alat yoo xamante ne moom faaw danga ko war a yittewoo ndax moo lay dimbale nga mën a xam yaxu alquran ak hadis. mu joxe ci ay misaal kal naxw bi mel ni ki naxwu, xam-xam bi lay jàngal baat yi seeni mujjantal dañ ko war a maas, dañ ko war a damm, wala dañ ko war a fata, wala dañ ko war a kasra. naxwu moo la koy jàngal. wala arut nag ci wàllum way la jëm. wal bayaan ak bayaan, wal maani ak maan, ba moo jëm ci wàllum balaaxa. moo naan mën a xamee alquran dal ni muy waxe. balaaxa mooy wax ju rafet ju jekk rek. waaw ndax wax dañ ko war a nos, jaagi na ngay ñëw rek di wax déedéet, ndax loolu mooy tax moo am njëriñ. alquran moom loolu da cee sëy rôle ba am solo.
xeeti waxin yi wa lugatul arabiyya ak waaye tamit xam la ko arab baat yi lu ñuy firi lu ñuy tekki léeg-léegi bu ñëwee ci barab bi niñ koy tekkee ak bu ñu waree ci beneen barab ak niñ koy tasrife man koo def fi'lu maad man koo def mudaari man koo def masdar comme yu ko nuru comme daal maîtrise ko loolu tamit lu am solo la ndax dalay dimbale nga gën a xam ñoo alxuraan ak xadiis daal yi moom mënut a ñàkk xam-xam daal bu doon garab faaw daal du ñàkk moos nga am jumtukaay boo xamante ne ci ngay dimbandikoo ngir man koo gor man koo defar ba mu jekk kon mbokk yi ñu taxawlu foofu rek ñaan suñu borom defal ñu dégg topp ak ko jëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullah